neen kuñ ko tuddee ñu ne prof bu ñu sonal waaye ma ne damay laaj ne monsieur Anta ma ne kan mooy Cheikh Anta ka kañ la juddu ñu ne Thiel ma ne limal ma génne 10 000 ne limal leen ma ñetti téere yu Cheikh Anta Diop bind te ca gën a bëri benn livre la benn livre la lim benn téere la ca lim nañu umpalee noonu ne Cheikh Anta Diop mi nga xam ne taalibe murid la nekk kàngam boo xam ne ci Afrique ci àdduna bi yóbbu na taarixu nit ku ñuul foo xam ne kenn yóbbu ko fa daara jañ nekk ñu tuddee ko xamuñ sax munuñ laa limal sax ñetti téere yu mu bind ay ndongo yu mel noonu nga meññi leen ba pare bëgg yow ëllëg sa penc mën a dox ci anam yi nga xam ne moom nga bëgg loolu du mën a nekk kon nag man message bi may lancé rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo yor diine yi kilifa diine yi kilifa cosaan yi kilifa aada yi maanaam ñi am baat ak wax ñu def nañu woo ak nguur gi ñu daal di lël bu ñu lëlee ñu fexe ba li nga xam ne moom la ñuy jàngal doom yi ci daara yi mu méngoo ak li nga xam ne ñun noonu la ñu am parce que gis nga làkkub tubaab instrument la rek maanaam kàllaama bu mënti doon langue boobu mën nga cee awale lu nekk xëy na tubaab ba la ko taxoon na jóg moom bu sañoon du am professeur Songe doo bu fiy nekk naan bàyyi fa Kant ak Descartes di jàngale Moussa Ka bu sañoon du am loolu waaye comme Sëñ Tuubaa dimbali nañu ba nga xam ne am na loo xam ne comprendre nañ ko nañ fexe loolu ñu jébbal ko man daal damaa jàpp ne Cheikh Ibra Fall doy na mu royu waay doy na loo xam ne buñ ko jébbalee ay ndaw jébbal ko am réew wax dëgg yàlla mënees na faa jaar defaru ba faw kon sama ñaan daal loolu la réew mi nañ ko delloo ñi ko moom ana ñi ko moom Sëñ Tuubaa la ana ñi ko moom Cheikh Ibra Fall la mu jëmmal li nga xam ne mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa loolu daal lay mujjee di tuub di jégalu ci kàddu yi nag di rafetlu tam sëñ Modou invitation bi Baye Jamil yal na ko fi yàlla bàyyi mag bu baax la ndaxte xam nga dañ naan mag bat naa bàyyi cim réew waaye du mag yi yëpp mat a bàyyi cim réew am na mag yoo xam ne dañuy tasum réew moom bokk nañ ci mag yi defar réew yal na ko fi yàlla bàyyi kàttanu la ko yooyu itam yàlla bàyyi la sëñ Modou moom ñu koy ñaanal zikurlaa bi mu sax ci am ci ay ndam yu rëy rëy te di ko wax dëgg yàlla ñun dinañ ci jàpp ci suñu wàll mooy maanaam nañ ko waxee loolee ñu fiy junj sànq buñ ca yeggee ak jàmm yàlla nañ ca yegg ci barke Sëñ Tuubaa bu ko defee ñu woo ko mu ñëw yëkkati fa baati laa ilaaha illallaah donte philosophie la su ko defee ndongo yi ci seen bopp parce que man noonu lay tàmbale heure bu ma commencé ne jërëjëf Sëñ Tuubaa ñu ne professeur yow ñu ñëw cours philosophie mel na waaw dama leen di won ne ab njàngale la ba tey rek damay sant parce que ku santul rek wax dëgg yàlla da ngaa xalam waaw da ngaa xaw macha allah professeur Songué maanaam kaddu yi am solo lool wax dëgg yàlla te doyluñ nag doyluñ benn yoon wax dëgg yàlla waaye di char bu baax rek maanaam sunu xarit sunu kilifa sunu jëwriñ Baye Mut Cuun mu Sëriñ Saliou ndeysaan nga xam ne yaakaar naa ci keppaaram laa la mu doon kenn ci yow kenn la ñu koy ñaanal bu baax a baax moom